c'est-à-dire toujours dama koy défendre xam nga Ndeye Marie lan mooy démocratie lu ma neex wax moom si Sénégal ni mu ko définir bàyyi ma saaga Ndeye Marie bu ñu yeggee ñu ne ma je suis dans un pays démocrate. loolu du démocratie. te ni ko Sénégalais jàppee laa la wax de. pays anarchique. jeex na nag. loolu du pays démocratie mooy tu as la liberté de parler mais pas déborder. expression de la liberté. mooy liberté d'expression jaaduwul loo xamante ne yéen wut maanaa. liberté d'expression. nit ñi muñ ko wax yow nga gën wax ko. bokkut ak royaume nga xam ne buur ba lu mu wax ñëpp moom la ñuy def mais pays dans un pays république liberté d'expression daf ci am solo maanaam nit ki li nekk sa xol bàyyi ko mu génnee ko mais d'une autre manière. bul saaga bul dépasser nit ki waxal li nga bëgg a wax ci forme ci ton boo xam ne ñëpp dinañ la dégg te ñëpp dinañ xam ne yaa ne ci dëgg. c'est ça qu'on appelle la démocratie mais tey fii bu ñu waxantee yàlla rek te yàlla tax démocratie moom sooxe na lool ndax da ngay am loo war a wax war koo wax ñu ne doo ko fi waxee nga am droit yow def manifestation war ko wàcc ci mbedd yi ñu ne doo ko fi defee kenn du la autoriser nga fipp def ko ñu jàppale tëj ci kaso bi nga ñu autoriser la manifestation nga war a wax lu jaadu nga déborder di saaga ngay xaste di tamaate ay dëmm lu ne nga wax ko loolu doxul pays démocratie doxulu ko ñaari camp yëpp a ci yem nag opposition pouvoir yëpp a ci yem. waaw démb Sud FM dama déglu benn waaye mu ne suñ la interdire marche nga dem saaga ñu permettre la marche nga cokkal tàmbali ñu wax rek di ratatati nee na waa léegi ndax da nga ko war a autoriser wala da nga ko war a aaye. loo xam mën nga ciy def très bien ci l'embarras du choix parce que nee na boo ko bàyyee mu déborder ñu xase te yow da ngay wax de mais doo xam sax looy wax. article 86 président de la constitution offense au chef de l'État foofu amul dindi sa immunité parlementaire da nga kaa offensé république bi nga offensé. article 80. waaw. diffamation offense insulte. lépp à l'encontre d'une institution parce que président institution. waa diggool waa institution réew mi boo ko saaga moo tax ma ne la moom mara bi dafa ñàkk sens ndax influenceurs yi nekk ci réseaux sociaux yi ñoo ko influencé ba gars yi waa dig dem jëli ko da ngay wax di mais Ndeye Marie maa ragal sénégalais déggoo dugal ba pare ne na fa tabaskee commentaire yi ñëpp naan na fa tabaskee dañoo yabaate du ko fekk waa léegi à qui la faute sénégalais lu mu def génne déglu ma léegi boo génnee nag maa ngi koy ñaan bu dee kenn mu may dégg ci ñoom na jël téléphone mu lire commentaire yi ko sénégalais yéene bu ko defee dana toog këram mu noppi di leen tax a noppi de ñun commentaire yooyu faale wuñ ko déedéet maanaam commentaire yi dafa am nu mu lay yóbbu kon dañaan kon man li ma doon wax ngeen ma doon tàccu fii ngeen di jënti xool bëgg a juleen sax bëgg a juleen defuñu ko dara muy dara en tout cas am réew daal danga koy tënk ci ay normes ak i loi waaw buñ ko tënkee ci ay normes ak i loi respect moo si topp boo ko respecté wul moom yoon dal sa kaw waaye tamit ñi tënk loi yeeg normes yi itam nañu sàlloo di respecté loi yeeg normes yooyu nga nekk au grade nga nekk baala gaama ci yam nanga ko respecté rek parce que tamit mënoo régir ay loi bind ci texte noir sur blanc ba pare di ko jalgati yow mi ko bind vraiment loolu lu muy nuru tamit kon ke mën nga ko bañ a bind kenn ku nekk def la saf comme da ngay bind yow ay loi ak i texte ay article ak i code teg ko ci dënk ko dëxañ ko ci nutadi sax livre wala nga dënk ko ci document di ko liiral nit ñi seeni droit seeni devoir te yow say droit defoo ci tous say devoir xamoo ko droit sax loi yeeg yëpp defoo ci dara loo koy bindee code xam nga ñun Sénégal tamit loolu daf ñu sonal de da ngay jiitle sangaay te doo sangu loolu moo bokk na si li ñu sonal ñun ñi élément bokk na si de doona waar daal tamit ko waxte de daal nañ nit ñi yeewu ñoo xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk amul kenn koo xamante ne moo ñu ëppale ci Sénégal devoir ak droit bi nga am ci réew mi moom la keneen am ci réew mi fii nit du fi am daraja bu ëpp la dara ci réew mi voilà am daraja ak réew mi du benn gën baax judd amu fi gën rëy judd amu fi
ak foo mënta bokk nag waaw réew mi moom ñun ñoo ko bokk voilà nit bul xeeb sa bopp gëmal sa bopp bul xeeb sa bopp bul xeeblu sa bopp bul xeeblu sa bopp voilà du nangu ñu lay utiliser déedéet def la jaam loolu jeex na fi ay mbuumi jaamel yooyu noonu dagg na fi yàgg na ku nekk na nga am fulla 1800 ya ku la bëgg a utiliser pour intérêt boppam bañal ba tëdd suuf parce que loolu moo fi am ku ci nekk rek sa intérêt ngay xool waaw boo si jotee nit ñi fàtte nga leen voilà léegi nag loolu nag ñun ñoo ci war a jóg voilà bokk na ci li ma gën a metti ci suñu Sénégal doy na waar de Marie wax ju bon ji ëpp na trop wax ma la wax ju bon ji waaye Elimane soxla nit ki ànd ak moom mu lay jàppale ngeen di jóg di daanu da koy utiliser ngeen di jóg di daanu di kërti amoo dara kenn xamu la moom jëmu jooju fexe ba ñëpp xam la fexe ba ñëpp jox la bopp ñu fal la teg la ci benn kuréel nga moom mu nekkoon sa charge wala sa bras droit moom ngay njëkk a dàq moom ngay njëkk a boo di teg ko ne de dootu la gis dootu la dégg bu bëggee wax ak yow sax day wut fu muy jaar ñàkk ngor weesuwul lool tamit baadoola bu kuy seet baadoola nag dëgg kooku ngay jàpp kuy seet baadoola bu mag bi boo ko seenee bu yeboo nga dëpp te xam ni dajal nga téye ko ci loxo ne ko kaay dajal nga moo ngi nii le vrai baadoola moo ngi nii yow maak yow la woon ngay ñëw sama kër di fanaan sama néeg ma lay jox yére ñuy ànd di jug di daanu ma lay lekkal lépp ma la koy defal musuma koo ŋàng kenn musoo maa may 1 franc ci sama kaw nga doon dund ci sama ñaq nga doon dund nga xëy am ambition ma topp ci ànd ceeg yow naan la nañ dem nga découragé ma naan la nañ dem di la buux ba nga àgg au sommet nga dagg montagne ba ma wadd nga tamit booy falu rek wut ay xaritu bees àndandoo yu bees ay conseil yu bees yow moom xeeb na la bis boo nërmeeloo ba wërbati ko waat ci man aka ñoo ñàkk ngor nag aka ñoo ñàkk ngor Marie Dabo ne ngonak mbooy xar ko ca taatu ndaale yàgg naan si dina naan si de damay toog rek di la seetaan yow yaay dama yàgg ne sax nga gorewaat nga ne du ma la woo du ma la topp du ma la gis ma lay bàyyi nga nekk ci sa nguur rek te xam ne lu dul jeex amut bu yàlla rek a dul jeex boo nguuree ba mu leer ni askan wi fi ne nii yaanaam maar parce que xam nañ ni yow kese mënoo dem te ñi ngay àndal ils sont incompétents amul benn issue de secours boo mën a dul sama jëmm ji ngay xam ne lépp dëgg la. daaw parfois da ngay dem moom yàgg na nga naan est-ce que ngor desati na est-ce que ngor mu ngi fi parce que yenn yi bu ko doomu aadama di def da nga naan kii est-ce que góor la war sa morom sans gêne te nañ koy def nag sans gêne du dara si ñoom billahi da ngay ñëw nit di wax ak yow nga jàkkaarloo moom muy wax nga xam ne kii li muy wax ni du dëgg mais da nga koy bàyyi ci biir rek parfois da ngay ñëw nit di la fenal fen bu leer nañ lay nga ne nga xam ko nga bàyyi ko ci biir parce que Marie Dabo nag buñ naxante moos sénégalais boo ko naxee benn yoon boo ko naree naxaar rek da koy xam dalay ba ci biir di la tëgg wëndeel moom it gis nga ren bu ñuy waajal élection locale yi commune bu Kër Bakka maire bi dafa ñëw suñu village bu mu ñëwee suñu kër la njëkkee sam pap chef de village la mu dalal ko sam pap moom nee na léegi amatul dara lu mu ciy wax xale yi ñoom ñoo fi ne ñoom ñooy wax ñu ne léegi naa wax ma ne ko monsieur le maire vraiment ñun moom dañoo découragé si yow wallahi lazim li may wax ni sama baat ci kaw si rajo laay waxee dëgg neex yàlla di ma ne ko dañoo découragé si yow monsieur le maire ñun ñoo la faloon fal bu leer nañ fii ci village bi moom amoo fi benn échec ñëpp yow lañu avateel accordé la nag benn mbokk nga parce que pël Haalpulaar nga ñaar ci commune bi nga juddoo fii nga yoroo fii nga màggee xam nga jafe-jafe yëpp léegi yow falu nga benn bi may njëkk a wax moom mooy courant bi nga xamante ne ñëw na ba jege ñu même pas 500 mètres mu yegsi si ñun nga ne ko fa tàppit mu bañ a yegsi si loo xamante ne ki doon samp poto yi bu mu jëlee kii bi seen appareil yooyu nga xam ne dañ koy samp xama long fii lañ koy xawma lan lañ koy waxee
bu mu ko dóoree 4 poto nee na ma xaw ma 4 poto la xaw ma 7 xaw ma 8 mu yegg nga yemale ko fa waaw dagg ko fa booy def seen marche woo ma en tant que journaliste ñu woo ma ñu ne dañoo bëgg a def marche kaas lu tax courant bi yegsiwul parce que ñoom seen am nañu ay étudiants yoo xamante ne dañuy ñëw fii dañuy bëgg a jàng weekend bi duñu am courant dëkk bi daal lëndëm daa bëri ay jaan ak yooyu noonu yëpp ñu bëgg a marche bu ñu defee marche ba pare ma defar reportage ba pare ak respect ma ne balaa ma koy jàllale naa la woo wax la ko su fekkee yow tamit dafa am looy tontu parce que reportage moom def naa ko ba pare dina jàll mais yow su fekkee dafa am loo ciy tontu ma enregistré la accompagner ko reportage bi ñoom bu ñu waxee ba pare yow te nga tontu leen li tax courant bi yegsiwul ak respect ma envoyé le texto pour woo la nga gis sama texto off ma ba heure journal jot nangoo ma faale ma ne jàllale leen reportage bi ma bindaat ci suuf reportage bi jéem naa ak jokkoo ak maire commune bi waaye jotuma ñoom reporter kii présentateur bi da am fullaam bi reportage bi jàllee rek mu teg ci loolu nga dégg ko woo ma téléphone di ma menacé yaakaar woon ne fii laa dëkk ci kër si kër Bokar Bari si kër chef de village teg si kër chef de village moom pour moom dëkkuma ci commune bi de bu ma woowee téléphone mu ne moom lu tax nga jàllale reportage boobu ak yaakaar moo la jox droit nga ñëw si commune bi di jël ay reportage ak yu mel loolu la ma wax baa ngi enregistré li suñu appel bi ma ne ko monsieur le maire man journaliste la ma ne ko man fépp fuñ ma woo damay dem yow mii boo ma woowoon boo amoon activité boo ma woowee damay ñëw ñoom it buñ ma woowee seen i jafe-jafe damay dem mu ne yow sax kan moo la jox sama numéro ma ne ko Demba Ka moo ma jox sama numéro sama papa ma ne ko te jaar woon ne ko sama papa moo ko jox de ne ko Demba Ka moo ma jox sa numéro dootu ko defati mu si ñu waxtaan ba pare mu coupé ma ak meram mu ne ma yow mu ne ma xam nga lan la ma wax mu ne ma village boobu nga xam ne dëkk bu ndaw la ñoom lan la ñuy kaas sax ci affaire courant ak lan moo tax chef de village bi bàyyi leen ñuy mars waay la sa billahi wallahi wa taala yow kii fan la toj tamit meeru kër Bakka bi dégg naa nag ñu jubal bari wut de dégg nga mu kii nu mu tuddati mu woo paa bi boobu gaaw naa dem ci paa bi toog téléphone bi d'accord sax mu ne ko yow lu tax nga jox journaliste sama numéro mu ne ko xamoon ne journaliste bi sama doom la Elimane Ka toog na 5 minutes du wax waxut du wax de parce que li mu wax na ba pare du ko mën a rectifier de fii bi kay dootu ko rectifier mu ne calmel booy yi ñoom déjà xam nga seen dëkk bi seen ñaari dëkk yooyu nga xam ne enregistré nañ ko ci liste bi mu ngi ci liste bi nangam xam nga modifié wax ja mu ngi modifié de adjoint woo ma mu ngi fii mooy directeur u marché poisson bu Kaolack bii mu ngay dégg woo ma téléphone mu ne ma loo jotee ak monsieur le maire ma ne ko ma jotee wax dara monsieur le maire dama jàllale sama reportage di ko woo jëluma sama liggéey laa def ma bëggoon équilibrer information bi faalewu mu ne ma non léegi xoolal calmel booy boo calmel booy calmewu ma tous suba yow jaaral bureau ma dinaa la woon liste calmewu ma tous liste fu ñu enregistré seen dëkk yi si dëkk yi war a am courant ki ni mel ma ne ko loolu day wax dëgg yàlla neex na trop waaye man awma jot pour ñëw foofu moom wax dëgg yàlla ne ko calmewu ma tous waaw te booy nee nañ daal bu courant bi ñëwul fii ak élection yi ñoom dinañ woowaat yeneen rajo yi Alfayda FM ak yeneen rajo yi ñu gën a labbali doon ko defati boobu day yées ndax international lay doon non calmel booy xam nga fii maa conseil ku nekk woote kon Eli def nga buzz buzz bu rëy ma fàttali loolu monsieur le maire loolu noonu ma expliqué ko loolu nu mu demee woon A ba Z ma ne ko nag man benn détail ci commune bi laa dëkk seen waa kër yëpp xam nañ ma xam naa ne yow nag nee nga xamoo ma waaye xam nga ma bu baax monsieur le maire peut-être nag danga maa fàtte wula dégg nga day sóob rek ma ne ko jamono yi ngay waajal élection yi fàtte wula jamono yi ngay waajal élection yi sama papa moo ma jox sa numéro ma woo la téléphone nga ne ma da ngay dem France soo ñibbisee danga ma woo bi nga ñibbisee woo ma man ma woo la nga dem ma ñibbisi nga jox ma rendez-vous sa bureau hôpital Fann ma ñëw ba ca bureau nga expliqué ma ne ma dangaa bëgg jël commune bi ñu waxtaan ci jour boobu ma jàpp ca waaw
may ñibbi nga dema ndax am nga paas ma ne la wax dëgg yàlla pa son poste baa ngi fees dell ak paas wallahi lazim parce que man boo ma laajee ndax yor nga moom dama laan la yor na su ma yorul sax dama naan la yor na ngi doon xam nga léegi tey nga falu nga am koo xamante ne day liggéey ci média nekk sa biir commune tey nga waroon koo dugal ci cellule de communication bi nga yore ma fee bëgg na léegi di contrôler sama vie nu may liggéeyee non benn boo ma woowee pour ma politique la du ma ñëw keneen ku dul yow ku nekk ci biir commune bi bu ma woowee pour ma politique man politique ma doxeewu ma ci waxeewu ma ci ma ci notion sax nag man ñëpp laa fi nekkal ku ma woo maa ngi ci voilà léegi daal jafe-jafe yi xam nga ko mooy courant bi nga xamante ne yegseewul fii yàlla war na ñëw ki fi nekk moo fa nekk ba léegi wala moo fa nekk ba léegi war naa mën a góorgóorlu ci courant bi nag courant bi ñëwagul mu ne ñu léegi fi mu ne nii balaa décembre bi courant bi dina ñëw expliquer daal wax ba mu fees dell ba léegi nag courant bi gisaguñ ko mu demaat ci beneen village boobu tamit jeunes yi man maay seen chef ñu woowaat ma ci ne man maay wax xanaa moom itam dana ne waa man kii man xeet la kii ma amal affaire kum doon wari laawo moo su jàppaat boobu jigéen ñi mu leen dig may leen mbana may leen ay 16 muy wax daal ba mu fees dell mu leen digoon ci élection yëpp foraax daal di xëddeen waaw jour boobu xoolal yooyu yëpp ma fàttalewaat ko jour boobu balaa muy dem législative yaa ngi ñëw dee ko xool joxe na njëgu mbana joxe na njëgu 16 suñu école bu arabe bi mu dindi 30 000 francs jox ma ma defal ci école bi muy 30 000 ngay defaree école ma ne ko léegi ku amee des léegi jubóo nañu non ma ne ko léegi jubóo nañu suñu souci principal mooy lan courant bu ñu amee courant li ci mën nañ ko doxalal suñu bopp loolu lañ ko wax de ñu ne ko ñun xiifuñu maruñu parce que ñu ngi xëy ku ci nekk yaa ngi xëy loolu boo xëy saa xëy yaa ngi dugal dara sa kër bu weer dee yaa ngi am loo jëndee saaku ceeb ak sa diwlin ak ravitaillement waaw ñun loolu soxlawuñ ko même buñ ko amul sax ñu ngi koy jéem a wutal suñu bopp parce que loolu mënoo ñu koo jox parce que benn saaku ceeb bi ngay maye fii ak benn bidon diwlin 5 litres bi ngay maye mënul def at te mënoo koo joxe weeru nekk ñun mën nañ koo defal suñu bopp mais li ñu mën indil suñu bopp loolu lañu soxla benn case de santé ñun mën nañ koo wutal suñu bopp ñaar courant baa ngi nii dañ koo soxla dëkk bi daal lëndëm yooyu lañ soxla pour nga defal ñu ko mën nañu waaw dinaa leen koy indil xam nga lu tax ma indi loolu yëpp mooy toujours seen communication yi parfois dañ ci essuyer baax a baax dañuy raté nit li nga mënul promesse électorale moo fi war a jeex voilà dinaa leen indil dafa rëy dinaa leen jox dafa rëy mais dinaa leen jéem a may nga ne dinaa leen jéem a la dinaa leen jéem a sax dinaa leen rek yaakaar dugg na dinaa leen jéem a dinaa leen mais moo tane mari yaakaar dugg na mais moo tane dinaa def sama kémt lay kattan ngir indil leen bu ko defee yaakaar bañ a am voilà xam nga boo defee noonu sax boo ne dinaa leen rek waaw dinaa leen rek sax saa waay sax espoir dina am foofu waaw sama millions yi sama kara gina ay millions yi dikkee ma mën ci def commerce mais parfois man damay dem si yeneen communes yi Mari Dabo gis ñoom seen maire ni ñuy farloo ci seen askan comme maire bu Lat Mengue du moom kese demal Kër Soose maire bi demul fenn fa la dëkk lu mu wuti feneen demul fenn moom fa la toog xew ngénte sax boo ko amee day ñëw déj mu ñëw gàmm mu ñëw teebul benn programme boo am boo ko invité wul su fekkee loo xam ne farata la day ñëw xaru sax nga woo proximité la privilégié nit ki da nga koy yëg rek mën bu amee da ngay gis xoolal mu xuus ànd ak nit ñi mais loolu lañ soxla si maire njiit kay ngay wax fu nit ñi soxla njiit fu nit ñi soxla seen jafe-jafe ñu gis la face to face yi ak ñoom mais yow boo ñëwee même boo ñëwee sax sa oto doo ko wàcc déedéet toog naa nii taalal ay loxo boo wàccee ñu indi taw la ñu indi parapluie bi defal la nga def nii tuuti xool kuy jëmbat garab ñu la basa nga sol ay boto costume est-ce que ñooñu nga fekk foofu ñuy xuus si ndox mi yaa leen gën ñoom sax boo demee ñoom ñoo la gën parce que wàccee nañ seen bopp xam nañ ni ndox mi ndoxam yàlla la non dugg nañ ci biir Sénégal gi Mari Dabo da nga naan sunu njiit yi lan la sunu njiit yi nekk fii di dig nit ñi nag ñoo jot ñu yeewu ñoo sonn ci digaate yi da ngay dégg ñu ne ben ko gisee wax ma léegi loolu la ñuy wax de boo ñëwee ci koñ ñii wax ak askan wi nii surtout ay groupement jigéen wala groupement jeune ñii da ngay wax promettre nga gis ki am ñu nit bi na
buñ ko gisee lañ koy gëm pare nañ ci la booy génn buntu saal bi ñu fàtte la yow fàtte nañ da fàtte woon nañ sax yow autorité bi jaaroon na fii nit ñi ñoo gorewul si bopp da ngay gis tey Marie Dabo tey ñun ñoo bokk ne fii tey kenn ñëw jël alal ju bari jox ñu pour yéen nga ne ko faraax lekk yow kenn daal di toog nag te naan fu ngeen ma woo ma wuyu leen ah di jaay ndexelu rëy fu ngeen ma woo ma wuyu leen kay nga ciy teg ñun fa lañ jëm ban këyit koy firnde bu demee ba nit ñi léegi ragalatuñ yàlla suñu borom mi nga xamante ne moo ñu sàkk nit ñi doo ragal nit de ah ko ragalul yàlla moom doo ragal nit doy na war de instant fi mu ne nii Marie Dabo gars yi système bi ñu gis léegi mooy que tey jii buñ la joxoon benn 100 millions pour ñun dañ ko naan fu nduux teg ne côté ko nga xaar plainte ñëw nga wut say avocat waaw génnee nga ci li ngay jox avocat yak yi ni mel waaw fas yéene ngaa tëdd moom loolu moom fa tëdd bi moom mënu ñàkk kay encaissé say millions daal di koy kaw léegi dem tëdd tuuti tëdd benn 2 ans 3 ans gars yi layal la du yëgg 3 loolu non ñu sàcc giraat ñu tëdd buñ la condamné 3 ans 2 ans nga tëdd 1 mois nga tëdd 6 mois kii ni sursis waaw ñu bàyyi la nga génn nga fay xaalis génn dem sa daal di jël say millions commencé tabax say L+6 L+7 loolu moom système boobu lañ xewal de romb dimbalee waate da ngeen ma doon tëj da ngeen ma doon pexeel waaye antu parce que kaso bi ñoom dañuy fi mu ne boo amee xaalis nga jàpp ne fa kaso bi moom da ngay dem pour dallu beneen atte ngi ñëw waaw léegi borom ginaar yi ki sàcc ginaar bi si koñ bi ak xar bi ak benn nag kooku moom giiru dundam lañ koy tëj Marie Dabo fu ñu jëm say mbokk amuñu luñ jëlee avocat parfois sax duñ la atte fa lañ lay fàtte say dossier moom kenn du ko xelaat bari na ci kaso yi ah les oubliés léegi dafa ñëw bari ci kaso yi fees nañ fi del sàcc dafa waroon a am par niveau ne ko sàcc lii lañ la war a tëj ko sàcc lii lii lay war a tëj mais nag dafa mel ni ku sàcc ay milliards kooku ay mooy gën a néewle liñ ko tëj kon kay dañu encouragé nit ñi pour ñu sàcc ay milliards Marie Dabo su fekkee boo sàccee lu bëri yow lu néew ngay tëdd boo sàccee lu ndaw nga tëdd lu bëri def koy tubaab contraire boo duggee ci kër sàcc fa benn pot wala nga sàcc fa benn télé wala dara dañ lay amaan duñ la tëj kaso dañ lay amaan njëgu télé ba lañ lay fayloo nga ñibbi sa kër tubaab bi ñoom moo tax bu dee crime nag moom dañuy sévère moo tax seen kaso yi duñu fees déedéet ay kaso de haut niveau la ñuy voilà Arabie Saoudite tey kenn du fa sàcc parce que seen charia ba lañu teg nga rey fa nit ngay moom tijji ñu sa place pendre bàyyi la ko sa place bi dañ koy buñ noddee nii dañuy bàyyi noonu seen place dem julli ji waaw ñëwaat kenn du ko laal kenn ñemewul njaalo parce que xam nga lu la ciy fekk kenn ñemewul rey nit xam nga la ciy fekk parce que seen justice bi nu mu tëddee dafa justice boo xamante ne saa waay amul islam lañuy appliqué boo reyee nit ñu enquête xool naka nga ko reyee dañ lay tëj enquête naka nga ko reyee ndax yaa ko tey wala teewoo ko boo ko jamee ñu jam la waaw boo ko rendee ñu rendi boo ko pendree ñu pendre la ñoom solo ni nga ko reyee rek lañ lay rey ñoom moom bakkan rek nga ko mën a fayee loolu la ñuy wax bu dee da ngaa rendi nit ki de xet dañ lay tëral kanta nag su fekkee mbokk yi jéggale nañ bu boobaa nag ñu xool beneen moyen boo xam ne danañ la ko tëjee sinon ñu tëj la giiru dund ñu bañ laa rey nga ñooñu seen giiru dund kan moo reyee mu ngi noonu dootoo génn ku lay visiter exécuté bi parfois bu fekkee jéggalewuñ exécuté si saasi rendi kay fekkee da ngaa tiré bal ñu indi la si public bi ne la bal tuy ci bopp fekkee da ngaa rendi am na koo xamante ne moom loolu lañ ko formé waaw rendi rek paaka bi ci but gi tiit ay waay paaka ci put yàlla ñu ci yàlla musa amiin yaa rabbi yàlla ñu seen sariya bi yàlla buñ xam sax duñ koy defee dañ leen may seen liberté ñuy liggéey la leen yoon sant mais su fekkee dem nañ bi suñu justice bi léegi amuñu benn liberté bu ñu defee seen liggéey nag doy na waar appliqué leen peine de mort ñu ne pays laïque la waaw laïcité kay ñëpp ko bokk est-ce que yeneen diine yi sax ñoom dañoo accordé ñuy kii nu mu tuddati ñuy rey nit kenn accordé man gis naa yeneen religion yoo xamante ne Marie Dabo ñoom ñi croyants yi dëgg duñ laal sàngara comme niñ ko araamale ñoom noonu lañ ko araamale waaw gis naa ko de tous pas l'alcool lañ la wax waaw boisson sucrée yi ñuy naan nii moom la ñuy naan xàmmeetoo
tox interdit sax naan katu sàngara bi alcool kuñ ko interdit kuñ ko nit interdit dëgg ku am ngor dëgg du ko nangoo naan parce que Marie Dabo loolu naan mu tàqali la ak sa sago sa sago ngay def loo xamante ne saa waay pare naan ku def lii ngay wax loo xamante ne xale yi dañ lay def seet ñu ñëw di seetaan nag ngay expliquer di wax kaay di ree rek di fecc say xanamu xale say kanamu doom wala say kanamu sët non am na loo xamante ne saa waay Marie Dabo dee moom moo ko gën foofu ça va prendre les responsabilités di fi mu ne nii dañ ko war a jël na war gis nga daal Cheikh Tidiane Dansokho dëkk bi daal mu ngi noonu tey jii Elimane daal li yëpp lu koy ëmb mooy li daal waa Medina Mbaba waa Coof ak waa Jaleñ ndax bu fekkente ne Serigne bu ba muy campagne dafa ñëw ne leen bu ngeen ma falee ci seeni jafe-jafe daar balaay nawet fal nañ la janvier sénégalais boo koy waxaloo xam ne waaw sénégalais boo koy waxaloo fi ne yaa nga ne Dakar toog Ablaye Gueye nar a jël coow li engagé ko ndekkee mooy si directeur cabinet tey mu dee moom xol bi daa tàng day xuloo te yow yéen a def seen promesse électorale rien que pour jot nguur promesse électorale yow ñoo xamante ne am nañ ay jafe-jafe si sàng yaa nga ne di ma tër da ngaa foog ni da nga xam nga ñoom nuñ foog mairie da nga ñëw fekk xaalis l'argent trésor la nekk argent ba ma nga trésor te vote ko fay génne mën ngaa voté ba pare ñu ne la lii dafa ëpp duñ ko voté wala ñu voté ko ba pare préfet xool ne budget bi lii di la ko jox wala ñu voté 500 millions état jox la 200 millions loo ci mën parce que c'est l'état qui gouverne les communes waaw te maire yi ñëw yëpp seeni agent dañoo am problème mu salaire logiciel yi bees yi non man Sénégal ñàkk moo tax nañ fal rek ñu ngi falu nooxoor mu ñëw ñun ñëpp log ñu dañ bàyyi fal de te nit ñi fal dañoo ce sont des gens arrogants munuñ wax munuñ communique dara lañ mun dara xëyee di ba mel ni gerte gu ñorogu communication zéro nañ dem alors rek ci kanam tuuti ñu ñëw ak auditeurs yi ci li nga xam ne moom la ëttu yëglekaay yi xëy fësal ci aljuma ji dégloo ci suñu kër FM seeni kër la tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew lu jëmale suñu réew kanam loolu mooy lu wóor ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale suñu réew ba lii ëttu yëglekaay yi xëyee tey ci aljuma ji yamook fukki fan ci weeru juin atum 2022 dañuy koy dooree Elimane ak li nga xam ne mooy Sud Quotidien ci recevabilité des listes tenues à date échue des législatives Macky Sall clôt le débat moom nag daat nay tëj li nga xam ne rek mooy coow li ndax nee na une liste qui n'est pas paritaire n'est pas recevable un point un trait mu ngi noonu nag ci ak ton bu ferme loo ko daal di waxee blocage des élections s'il y a des difficultés elles se géreront conformément aux lois et règlement du pays mu nekk ay kàddu njiitu réew mi ba tey mi ngi ci Walf Quotidien ci li nga xam ni mooy Macky droit dans ses bottes il y aura des élections c'est devant nous ci kanam la ñu nekk rek si li nga xam ne rek mooy législative yi dana am ci réewum Sénégal te ñu ngi ko jàpp ci fanweeri fan ak benn ci weeru juillet atum 2022 le mandat itam ci la daal di xëy lendemain de manifestations et exigences de l'opposition Macky Sall et le décryptage du 8 juin bi nga xam ne rek ci lañ daal di génn niki àllarba ji daat ne ci yey yàbbi fas yéene xam ne li nga xam ne rek mooy élection moom ak lu mënti ami ci réew Sénégal gi daañu législative enquête yéenekaay les vérités de Macky ci rencontre avec Poutine opposition crise malienne et guinéenne bi nga xam ne rek mi ngi ci ndoddu lii di Union africaine jamono ji moom njiitu réew mi daat na ci yey yàbbi mu ne si les céréales locales ne sont pas produites on sera dans une situation de famine très sérieuse sur sa non-rencontre avec Zelensky. Je n'ai jamais été invité à Kiev moom njiitu réew mi moo ko daal di xamle waaye itam diggante Mali ak Guinée
avant on intervenait militairement. Si la CEDEAO continuait à le faire, peut-être bi nga xam ne rek ci wàllu militaire ñu mën a jàppale ñaari réew yooyu le dana ko daal di rek def. moom Serigne Mountakha Bachir Mbacké mi ngi ci enquête yéen kay ba tey li muy sàkku mooy ni ñii di waa Inde ñu daal di rek jéggalu ci li ñuy xam ne moom la ñuy def musulman yi ak attaque yu ñuy amle jëmale ko ci seen kaw. bés bi la jour itam Macky riposte gannaaw nga xam ne rek mooy kujje gi def seen manifestation. une liste non paritaire et irrecevable, un point intérêt muy ay kàddu yoo xam ne rek daal nañu koy relaté waat ci li nga xam ni moom mooy yile législative 2022. plaidoyer jëm ci wàllum li nga xam ne rek mooy farine bi de mil au menu. moom rek la ñu fas yéene indiwaat ci diwaanu Sénégal bu fekkee ni yi céréales mënuñu ko jotee. Vox Populi ba tey de toute façon le pays va faire ses élections mooy ay kàddu njiitu réew mi. les menaces sur la non organisation des élections, ça c'est devant nous. mu ngi noonu nee na ci suñu kanam la nekk muy kàddu gu kujje gi yëkkati ne bu ñu validé wul seen liste nationale lii di élection législative du fi am. moom nag Macky nee na loolu mi ngi ci suñu kanam. baax dolli PCG injure au chef de l'État. le député cueilli dans une procédure de flagrance pour diffamation, diffusion de fausses informations et offense au chef de l'État. article 80 nag daal nay dal ci ki nga xam ni mooy kaw Bara Dolly. le quotidien moom ci la xëy ba tey après les menaces de Yewwi Askan Wi, la contre-offensive de Benno Bokk Yaakaar. Macky, le pays va tenir ses élections. moom Mimi Touré di nga xam ne rek moom moo nekk tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar au niveau national. les menaces et insultes ont sont anti-républicaines et inacceptables. ba tax rek mu daal di dal ci kaw ki nga xam ni mooy Cheikh Bara Dolly. Direct News ba tey attaque de Sonko et de l'opposition. où sont donc tous ces alliés et ralliés grassement entretenus par Macky. mu nekk ñi nga xam ne rek ab laaj dafa daal di sampu ana ñi koy jàppale ak ñi nga xam ne dañoo daal di rallier ci boobu les partis. beaucoup de pontes du Macky se sont bien gardés intervenir publiquement pour s'indigner li nga xam ne rek moom moo daal di leen di métti. ñu wax ak tribune yéenekaay ba tey ci depuis la France Macky Sall menace. lu ni mel nag ameelu ko ci biir réew mi te diwaanu France la ko daal di amale. les élections se tiendront. une liste qui n'est pas paritaire n'est pas recevable. il faut éviter de prendre mars 2021 comme une référence absolue. s'il y a des blocages, ils se géreront conformément aux lois. Pourquoi, quand il y a une décision qui est défavorable à l'opposition, on va appeler plutôt à la fin du monde. mu nekk ay kàddu yoo xam ni ma ngi ko amale ci ab interview bu mu doon sekk ak suñu naataango français yooyu la. agression en plein jour. l'agresseur qui poursuivait une dame avec un pistolet lynché à mort. bu gannaaw ba ñu ko jàppee nag dañu ko daal di dóor ba mu mujj rek moom itam nekk ci diggante dundu ak dee. moom ba tey kii di Cheikh Bara Dolly. l'article 80 ça va sur lui. il est placé en garde à vue. niki démb rek lañ ko daal di cueillir foofule ca diwaanam. L'As quotidien de toute façon le pays va tenir ses élections. muy ab discours boo xam ne rek moom njiitu réew mi amale na ko depuis fa nga xam ne rek mooy diwaanu Tugal. Benno lance la riposte ak menace yi nga xam ne moom la kujje gi teg ci seen ndodd. la coalition de la mouvance présidentielle jure que les prochaines législatives se tiendront à date échue. advienne que pourra. mu luñ ci mënti am mu taw wala mu naaj daañu def yooyu les élections bu soobee borom bi. ñu wax ak lii quotidien ba tey ci la xëy moom itam la république de Macky Sall depuis Paris la amal lu ni mel daal leen di tontu nag nga xam ni li askan yu wax rek tontu du forox daal ne leen di dal bu baax a baax moom itam. l'exclusive yéene kaay rassemblement mutuel
mutuelle plutôt de l'intercoalition Ousmane Faye déchire le plan de Yewwi Askan Wi maanaam nëgg sarax yi nga xam ni moom lañu bëggoon teg moom mi di Ousmane Faye daat nay génne lépp loo xam ne rek moo lambo ci boobule mbir mu ne il condamne les propos insurrectionnels et irresponsables de l'opposition et évite l'État à prendre toutes invite l'État à prendre ses dispositions. Sonko, qui avait appelé 200 000 jeunes, doit être déçu. Ce nombre était loin d'être atteint. Mu nekk loo xam ne rek daal dina koy fësal moom Ousmane Faye bi ba tey ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Dolly ci l'observateur Cheikh Abdou Bara Dolly sous le coup de l'article 80 auditionné vidéo à l'appui. Le député a maintenu ses propos désobligeants contre le président Macky Sall deewu ci benn yota la mu waxoon rek la daal di dëggalaat ci kanam ki nga xam ni moo ko doon enquête ñu wax ak maison d'arrêt et de correction bu Mbour en prison un papa et son fils détenus dans la même cellule se battent pour une histoire de téléphone volé diggante papa Diak doom ja nag ñoo doon xeex ci ab téléphone boo xam ni moom lañ daal di sàcc ba tax rek ñu yóbbu leen jamono ji ci maison de correction et d'arrêt bu Mbour ñu wax ak Teral Quotidien ba tey ci Macky Sall velléité de sabotage des élections législatives du 31 juillet bi kuje gi nara amal ba tax rek moom njiitu réew mi jàpp na ni loolu nag ci seen kanam la daal di nekk évidence yi nekkaay ci wàllum finance des produits pétroliers ak li nga xam ni mooy yokkute essence gu metti li ñu daal di rek neeku la BNDE et la BADEA signe une convention de 30 millions d'euros yoo xam ne ci moom lañ nar a dugal ci googule secteur situation politique nationale wàllum politique ba tey AFP condamne vigoureusement les velléités pustistes d'une certaine opposition bi nga xam ne rek jàpp nañ ñi tekkiwul dara ba tey orage au prophète paix salut sur lui. Touba exige des excuses publiques de l'ambassadeur de l'Inde au Sénégal ba mu fi tegee tànkam la mu yëkkati teg ko ci umma islamique bi moom la xalif général bu murit di ñaawlu bu baax a baax ba tax rek muy sàkku mu génn def ay excuses publiques. Il faut éviter de prendre mars 2021 comme une référence absolue mu nekk loo xam ni njiitu réew mi da koy daal di ñaawlu bu baax a baax nga xam ni opinion internationale bi dañuy jàpp ne rek épreuve yi amoon ci diwaanu mars moo war a nekk référence ci réewum Sénégal. Rewmi Quotidien ci le Sénégal va faire ces élections éviter de faire de mars une référence moom mi nga xam ni rek mooy Macky Sall daat ne tontu ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Islamophobie en Inde, la colère de Serigne Mountakha mi ngi ci Rewmi Quotidien ñu wax ak Source A ci entretien bi nga xam ne moom Aliou Cissé coach su gaynde yi daat na koy amal. La grande confession, je vais vous raconter une anecdote. Un jour je partais à Ziguinchor, je me suis arrêté à Kaolack pour mettre de l'essence. Il y a 2 ou 3 joueurs qui sont venus pour me dire on ne veut plus de Saliou Ciss dans cette équipe. Mu nekk loo xam ni affaire bi da ko mujjoon a def ay ree waaye tey bu gisee ñëpp di réclamer rek kii di Saliou Ciss nekk partant ci équipe nationale daf ci daal di rek sant yàlla. Libération ba tey ci ki nga xam ni mooy kàddu Cheikh Abdou Bara Dolly moom nag nee na waxuma suufu dara ku nekk ak ni nga ko déggee ce qu'il dit aux enquêteurs maanaam nu mu ko waxee rek kenn ku nekk te dégg-dégg na ba nga ci am moo tax rek ñenn ñi jàpp ni dafa nekk lu tegginuwul. ñu wax ak li nga xam ne rek mooy journal Le Verre itam les deux phénomènes de l'opposition Sonko ak kii di Barthélémy Diaz film d'une incroyable agression à Anne Mariste ab jigéen bu benn waay yoroon gànnaay doon ko bëgg rek dogale ci la ko ñi di maçon yi jóor ay briques askan wa nag génn daal di koy lynché ba muy bëgg a dee. Cheikh Mountakha dénonce l'islamophobie bi nga xam ni lii di indien yi ñoo ko daal di yëkkati
teg ko ci kaw ni nga xam ne rek mooy islam bi réew mi people jëm ci Alioune Diagne ab artiste peintre nee na les gens étalent tout sur les réseaux sociaux seen dundu quotidien lépp lu ñuy def rek dañu koy dugal ci li nga xam ne rek mooy réseaux sociaux yi te mën na leen indil ay gàllankoor tàggat yaram ngir jeexal li nga xam ne moom la ëtt yëglekaay yi xëyee muy stade ci moom it daal di xëy 67 matchs 33 buts 12 passes décisives ci équipe nationale moom Sadio Mané une saison 2021-2022 magnifique la daal di rek def ñu di ko wooye le prince de Wembley ci diwaanu Liverpool il a hissé le Sénégal au sommet de l'Afrique Henry ak Gérard Cristiano Ronaldo ba ci Drogba moom mii di Sadio Mané daf leen daal di effacé bu baax a baax ci wàllum Ligue des champions Ligue des nations ba tey ci li nga xam ne rek mooy le Danemark vise la passe plutôt de 3 la France pour éviter le piège autrichien ni ki tey lañ koy daal di amal foofule ñu wax ak record yéenekaay ab laaj bu sampe ci ki nga xam ne rek mooy Mbaye Niang ndax jàpp nañ ni dafa war a mën a dellusiwaat ci lii di équipe nationale am déet Badara Sarr nag nee na son profil pourrait intéresser ki nga xam ne rek mooy Aliou Cissé moom Sadio Mané ba tey dañu ko daal di tabb mu nekk ambassadeur Air Sénégal di compagnie aviation bu Sénégal ni ki démb nag lañ ko daal di tabb mu nekk partenariat avec la compagnie aérienne nationale bu Sénégal sunu lambu franc fait feu de tout bois 30 secondes nee na la daal di may kii di soq rek bu ñëwul mu daal di koy jëli daan ko jël bu amul benn wérante nee na ragalul li nga xam ne rek mooy wàllum xeex waaye itam je vais lui apprendre à lutter lutte boo xam ne rek daf koy teg ci yoon mu ngoog Eli Birahim li moo fi gënoon a fës ci ëttu yëglekaay yi xëyata ci aljuma ji ci kanam tuuti ñëw ak yéen ci yaatal man dégloo ci suñu kër FM seeni kër laa tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew lu jëmale suñu réew kanam loolu mooy lu wóor ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale suñu réew ba suñu gaal gi moom lu musa suuf Aïcha Eliman moo ngi noonu jiitu réew mi depuis France tontu na ko jigi nee na leen élection dina am waaw te liste non paritaire moom c'est irrecevable un point intérêt fa la ko yemale kàddu gi xuusi ci élection moom foog mu am alors dañ solo seen bopp rek waaye xam nañ élection dina am élection moom loolu moom mooy géej gi am na ndox rek élection dina législative dina am du am waaw loolu moom dépassé nañ foofu kon question ba mooy ndax dinañ am député bu ñu am député waaw waaye législative dina am ani si yan anam lañ koy defee kay kay dañuy xalaat waaw parce que ñee nee nañu bu ñu validé wul seen liste élection du am njiitu réew mi génn ne élection dina am ci nii wala ci naa dina am de dina am nag waaye nag na muy amee ka la ñuy xalaat instant yi léegi njiitu réew mi tontu na boobu moytul ñee dinañ tontuwaat waaye am na ñoo xam ne nañ moom balaa moo mën a wax rek daa génn Sénégal dooy xool tontom yëpp du biir Sénégal extérieur lañ ci jublu dem accordé le interview yu am jom tontu la muy tontu pare ji aju si ban télévision la ko waxee foofu yow ay journaliste France 24 moom foofu rek lay tontoo wala TV5 loolu nag président moom d'accord ma ceeg yow booy tontu dee ñëw sa biir réew di fi tontoo fii lañ la ko waxee dee fi tontoo fii bul demati extérieur di fa tontoo président yaa ngi maa dégg am na ñooy journaliste yoo xarañ de ñu mën a yoo xam ne buñ la posé question moom doo rëcc waaw noo def ñu dugal la kalaasu daa soxo gi duñ la bàyyi dañ lay war nii di la relance rek ba keroog nga koy tontu di la relance rek
ci yàlla ni ko ci yàlla bay dundee dellusiwaat na de mburu farine dugub eri ko nañ commencé defar suñu fuuru mburu dugub kon si boulangerie mburu dugub man de dama cee sonnul mari cere ji daal man ci laa ko jàpp cere ji daal man ci laa ko jàpp foofu wakal daal yow su ma xëyee suba teel la cere ji desoon ci guddi nga xëy mi xëyee tàngalaat ba mu tàng ci waaw sotti si ñeex mi waaw gis nga démb sax fii man cere laa ndekkee cere ak meew gis naa la de sa pot waaw gannaaw mburu mi léegi daa seer wala kenn du ko gis man tey maa jéem a essayé di lekk cere di ko lekkantu tuuti rek nooy def di ko lekkantu daal pour xool ndax organisme bi dana mën a accepter ba daal benn dànk sax boo ko ci jàllalee mu génneel la ko amul ndey namp maam waaye daa mënta taxaw ci biir bi di loolu ma jeexal interview Macky Sall bi laa bëggoon a teg nii waaye dafa gudd waaye nañ ko bàyyi ba beneen yoon rek incha allah waaw grave nañ ko tontoo Macky incha allah mais tamit wax na lu am solo nee na nañ bàyyi di jël événement bu mars bi di ko def référence c'est pas une référence baax na rek dëkk yëpp ay marche loo xam ne day taal réew te y a des marches yoo xam ne ils sont plus violents que yi Sénégal yi allez dans les autres pays des centaines de morts ci benn manifestation des milliers d'arrestations ci benn manifestation peut-être lii on n'avait pas compris ça man incompréhension la bu doxoon ci diggante ñaari nit ak sénégalais yi nga xam dañ cee interféré wu wala boog xërte gu metti ci benn nit moo ñu juralee yëpp mais mënoon naa ñàkk parce que ñaari mag yu doon fo bala lañ cay fekk leen te yoonu askan wi newu ci yoonu justice nekku ci ndax chaque jour nga gis fi bu pire fan yi ministre boobu ñu ngi koy sulil ay mbootam di génne ay mannequin di génne ay doomi autorité di génne ay doomi artiste ne ñii ñëpp day jaar seen kaw doo dégg kenn wax ci parce que ci pouvoir bi la bokk chaque jour nga gis ñu génnee benn jigéen ne kii day jaar ci kawam te doo dégg kenn àddu ci ay mag yuy fo mag muy foowee gone wala gone guy foowee mag yoonu askan wi newu ci buñ jël ko def ko référence bëgguñu cee sonal naan la xewoon mars police yi ñu sax rajo woon moo fi gënoon a metti fuuf au temps de Abdou Diouf te teew dañ ko dafa jaar mais à chaque fois bu manifestation amee sax nga ni yàlla boo la fi xewoon mars amaan ñaata manifestation ñoo fi am yu jàll benn ci alternance Macky mi gàdd Moustapha Niasse mi bokkoon na ci ñu gàdd xeer 23 juin waaw M23 fa la sosoo bokkoon na ci ñuy gàdd xeer na wàdd na fi dégagé lu tax jëluñu loolu référence mars ba ci journaliste sénégalais yi sax boo leen indi 3 à la une les événements de mars dañoo sonn ci événement de mars yi ñaanuñu yàlla mu amata fi moom waaye buñ ko jël référence c'est pas une référence te loolu du débat mais dañoo ñeme taawi ay mbuus te ci dagg rek la jëm nañ bàyyi yooyu waay foofu moom pédé ànd naa fa ak yow doon tanit mooy loolu waaye ànd naa fa ak yow Cheikh Bara Dolly nee na li mu wax da koy assumer waaw moom Cheikh Bara Dolly waaw neen da koy assumer donc na ko tabaskee waaye nam ko waxee ak na ko nit ñi déggee du benn day bari dafa am loo xam ne bëgguma ko teg sax ci bëgguñ ko teg ci rajo bi waaye nag nañ waxtaan wax dëgg daf ne président de la République heure bu ko jigéen seet kaddu yi ñaaw ne dégul ki moo bon wax moom daal nee na daal il assume li mu wax naa da cee bëgg a génn waaye sa dégg-dégg ba moo jaaru yoon ku nekk na nga ko war a déggee waaw man nag duma ci jaaraat moom Bara Dolly moo ko wax moom daal moo ko wax man de la mu wax man dégluwuma ko xaw ma ko tamit mënuma cee commentaire su fekkoon xamoon naa la man de déglu naa ko waaye mënuma see jaar bu dëgg rek neexee tegg na wut dañuy wax ba dugal seen bopp bëgg cee génn dugal seen bopp dugal keneen man mi wax ba tam éliman dëm pare bëgg cee génn du yomb kon bi yëpp di daw éliman ma pare naan moo de ku baax la de du ko ci génn du ma ci génnee noonu ndax maa ko fi wax
tax Eliman koñ bi ku romb buntu këram na ngay daw doy na war de nañ ci bàyyi xel bu ngeen dee wax avant li 10 000 problème di wax avant de parler il faut réfléchir rouler la langue il faut rouler la langue 7 fois Bara Dolly en tout cas daal moom na assumé rek ndax moom nit ñaa ko partagé sax ba gars yi jëli ko xam nga maanaam influenceurs yi dañ maanaam tamit YouTube bi dëggal réseaux sociaux yi dañ ko war a moytu yow ñëpp ngi yor seen téléphone di jàkk di la filmer ngay xaabaa bar meeting bi neex na gis nga nit ñi bari rek nga ne xaaral ma ca waxal ci dara moo ne ko woote meeting ba wax na ba pare offensé wul kenn naa da ngay réew ba tas indien yi de xamuma luñ wax dégluwuma ko waaye merloo na Serigne Mountakha Bassirou Mbacké de indien yi waaw naa dañuy traité nit ñi d'islamophobie waaw Touba exige des excuses publiques de l'ambassadeur de l'Inde au Sénégal gaawal def ko muriti nga amal affaire bi yoon ñoom duñ bàyyi darom sedd dañ lay topp jusqu'au bout xaw ma nag loo wax ak lu sa askan wax mais nañ bàyyi sunu diine ji te pour te Inde am na ay islamiste de diine islam ma nga fa fees fa del Inde Pakistan ay Bangladesh amatul dëkk booy dem te islam Asie d'une manière générale dëkk booy continent asiatique bi te fekkoo fa l'islam amul de gisuma ko de amul de foo dem diine jàng fa kay foo dem diine jàng fa de nañ ci topp diine ji kenn ko foowee de ñun di wax dëgg yàlla mën nañoo foowe lu ne mam des sunu diine ji même buñ dun musulman pratiquant itam duñ ko foowee tous pas à ma religion waaw ne ko waaw nga xamante ne gën di mbindeef moo ñu koy indil yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñu borom ne ko maa la yónni ci bépp jullit bépp mbindeef kon xam nga ne diine ji mu ngi fenn fu nekk boo gëmee nga gëmal sa gëm waaw boo gëmul waaw nga bàyyi nit ak li mu gëm lakkum diini ko wala diini waaw waaye nag jàpp ne li nga nekk rek moo gën diini lislaam sax doxewul noonu waaw diini lislaam sax doxewul noonu dafa respecté dëkkandoo loo mënta nekk nag parce que bu muy wax dëkkandoo waxul ne dëkkandoo jullit kese de mais dëkkandoo la wax da ko généraliser waaw da ko généraliser kon l'islam dafa respecté ñëpp kon ñun ni ñu def respecté ñëpp ñooñu tamit nañu respecté noonu ñun de bokk nañ ci ñi gën a am respect ci yenn religion yi voilà parce que bokk nañ ñi gën a am respect moo ñu ko sant waaw voilà ñu noonu soxna Demba Dabo kon defi ne ni moom nañ ci bàyyi xel Sadio Mané nommé ambassadeur Air Sénégal waaw il le mérite parce que sénégalais la comme ñëpp te tey jii bokk na ci nga xamante ne aussi relevé nañ drapeau Sénégal waaw yóbbu nañ ko fu nekk tey am na ñu bëri bu ñu xamee Sénégal ci Sadio Mané lañ ko xamee waaw comme ñeneen ñu ko defee woon ñoom El Hadj Diouf 2002 ñu bëri ñëwoon nañ découvrir Sénégal ndax équipe boobu nga xam ne dafa dem foofu nu nekk équipe bu dóor France te France boobu jamono dóor ko yomb bu ko dóor saawaay champion nga waaw ki gañe Brésil ci final ñëw 2002 Sénégal benn pays africain boo xam ne dëkk bu ndaw la ci biir Afrique ñëw sifaay ko ñu ne waaw dëkk bi moom ban dëkk la te ñu dem découvrir dëkk boobu touriste bi dox jamono jooju touriste bi dafa dox ñëpp dañoo ñëw di xool di visiter Sénégal yàlla def àdduna di dox ba tey amaan nañ beneen boy Sadio Mané ñëw tey Liverpool macha allah di fa toj ñu naan sénégalais bi sénégalais le prince de Wembley waaw noonu lañ ko tuddee moom it am na lu mu liggéey ci drapeau réew mi ñu koy féliciter bu baax waaw mu jikko itam waaw ci liñ ko nommé noonu di ko wax ne mérité na ko parce que jomb ko quoi waaye Eli benn affaire jar naa bàyyi xel waaw bu leen ko nommé ambassadeur tax ngeen foog ni da ngeen ko war a piller bu avion bi paanee sax wala compagnie bi am problème sax ngeen bëgg mu vider poche bi di leen ko jox déet partenariat ngeen signé partenariat gagnant 50-50 50-50 waaw
lépp lu mu leen di mën a defati ngeen koy fay. lépp lu mu soxla da leen koy fay. ah man loolu laa yaakaar ne loolu moo tax ñu nommé ko di ko fay. mais dafa am ñoo xam ni gore wuñu fii lañ koy utiliser dafa baax ba tax ñu bu kooree bi. yow da nga yaakaar ne Sadio amul ay conseil. dafa baax na moom xol bi dara newu si. déet gis nga ñi ngay gis ni saa yi ñii dañ leen entouré de. day keleer. dañ leen entouré lépp lu ñuy def lépp lu ñuy wax. dañ koy préparé. tey jii Sadio Mané tey boobu ñu ko waroon a yóbbu benn interview balaa muy wax day fekk ay conseillers am li mu war a wax yëpp question yi mu war a tontu ak yi mu war a tontu yëpp. préparé nañ ko lu ci bàyyi benn virgule. li mu war a def déjà c'est un communicant moom. voilà il sait parler franchement. parce que en général gis nga Soxna Ndeye Marie Dabo toujours gis nga booy jël sa yoonu bopp. ci luux rek ngay def. si voilà di wax ay bêtises chaque jour nga wax ay bêtises. am na ñoo xam ne dañu déglu kenn yaakaar ne li ñu xam bu ñu amee succès rek ñoom ñoo gën ñëpp wala ñoom ñoo gën a xam ñëpp. parfois nag loolu da la di yóbbu ngay wax loo xamante ne chaque jour ñu publier la si journaux yi. waaw ñu ne di wax na lii. def la à la une. waaw. ñu ko def la à la une nii. ngay def buzz dem rek nga yaakaar ne yaa ci ne. waaw am na ñoo xam ne buñ la bëggoon foofu la ñuy jaar bañ la ba faw. waaw benn wax bu ndaw boo wax rek. gaa yi jaar fa bañ la ba faw. voilà mu ngi noonu. Sadio Mané daal félicitations. Ndeye Marie. sa commentaire. sa appréciation. ci gone Casamance gi. waaw di ko ñaanal yàlla fal ko cat rek xam nga dañoo nekk ci réew moo xam ne tout le monde en parle. te li may wax rek yàlla na ko yàlla lafal cat. mu am lim bëgg parce que moom itamit fi ne nii éliminatoire yi moom moo ci am 4 buts ci 2 journées yi am démb lañ doon boucler ñaareelu journée fii ci zone Afrique démb lañ ko doon boucler di xaare ne yeneen 3e ak 4e journée ci mois de septembre. Aliou Cissé sàkk nañu daal di koy kii. waaw Aliou Cissé loolu moom bëgg naa ñu defal leen ko parce que quoi qu'on puisse dire les joueurs ont besoin de récupération. Égypte sax moom ci poulam dañ ko daan démb Éthiopie ko door ñaari bal ci donc mu doon ab insolite vice champion d'Afrique insolite la kay. moom moo jël ndaare ci poulam. Égypte men waaw ci groupe D bi mu nekk moom moo fa jël ndaare wax mu ngi koy wéccoog Malawi Guinée Bissau ak Guinée. démb Naby Keita def na match bu rëy. waaw ñoom ñoo door Malawi parce que poule boobu ñoom ñëpp am 2 points. ñoom ñëpp am 3 points Égyptiens mu ñëw mën a waxaguñ seen dernier mot de. 2e 3e journée sax mën nañ cee génn 3e 4e journée sax mën nañ cee génn. waaw mën nañ qualifié waaye ñii ñëpp tout loolu ñoom ñëpp am 3 points. moom mu am 0. déedéet ñoom ñëpp am 3 points ñoom 4 équipes yi. dañoo dóorante seen biir. kon baax na Salah xanaa footballu. ñoom ñëpp football nañ ñoom ñëpp football. bañ duree jàmm waay. lay bañ duree jàmm. Mari Dabo léegi football daa tëradi de. ay Éthiopie ay Malawi. gisoo Côte d'Ivoire démb dafa niil. Côte d'Ivoire daa niil te démb Burundi avant Cameroun di ko dóor Cameroun dañ na lu ne. sonn nañ ci. équipe bi léegi ñëpp ay boy lañu yor ay boy sap ci nawetaan ñi la ñuy jërëm recruter wala ci club. Côte d'Ivoire est-ce que du Lesotho la nii Lesotho. waaw Lesotho la nii la. Lesotho men. Lesotho ba. xaw ma Lesotho. Sénégal mos na ko fi dóor. dëkk la boo xam ne Afrique la nekk waaye. ay yow bal ba tourné na de. gaa yi xamuñu ko waaye démb dafa tenir à échec Côte d'Ivoire ci match bi mu doon amal. ma ne ko bal ba tourné na. football moo tax man la football léegi moo gën a am bayam reenu ñaam bi la kenn xamul fu muy dem. Maroc démb balaa muy dóor Afrique du Sud affaire yi métti na de. Afrique du Sud équipe bu mag la nag. waaw balaa mu koy dóor métti na dañoo niil 1-1 ñu dem ba. temps bi jeex temps bi fi muy jeexee foofu la. ñu am fa benn yaasi. gars yi moom si seen kii bi moom seen joueur South africain. moo raté benn baat rek gars yi récupéré ko ci milieu terrain bi dem ak moom contre attaque bu baax sax gars yi fa lañ dugale ay yow di baax na 2023 daal daa saf nag 2023 équipe yay qualifié xaar bañ dem ci tubaab bi ñu xool ñoom sax danañ jombi nañu xam ne saa waay léegi affaire football changé na mu indi dëkkatul Europe allahu akbar mais tamit benn éphéméride wala boog fait divers démb
Mariste Eliman Hmm. benn waay en plein jour mu yor pistolet bëgg a sàcc benn oto ndaw su jigéen mujj ko lynché barki dañ démb koo jàpp barki dem dañ ko jàpp dóor ko mu bëgg a dee nangu ngànnaay gi nga ne waa ji dafa ndaw si daa gaare oto mu bëgg koo sàcc ci moom génnee pistolet maçon ya toogawoon ci kaw étage ba ñoo ko jóori birig dóor ko ba mu tëdd dóor ko ba mu tëdd kay que mi ngi noonu de ah doy na waar de Cheikh Tidiane ah waaw insécurité mooy si début ba rek laa ko wax l'insécurité galopante bi am Dakar dara waralu ko lu dul concentration humaine gi fa nekk waaw concentration humaine gi fa nekk dafa c'est-à-dire Dakar amatul contrôle ku jóg ñëw te gars yi arme boo kenn xamul ku leen di jaay arme yi paaka jaasi fetal loolu la jaaxal na fan la ñuy jëree ngànnaay yi paaka jaasi fetal paaka jaasi fetal wax paaka jaasi sax garaawut marché yi dañ koy jaay mais ay pistolet ah doy na nga waar xam ne autorisation ak ku mën a tiire moo la koy jaay ba pare ay fetal 12 coups ay calibre 9 ay kalachnikov nga xam ne Russie nga ko daan dégg Russie waa Russie ñoo koy géeree ñu koy gàddu ni di ko def seeni 4x4 ak seeni pick-up di attaquer nit ñi fi ñu jëlee arme yi nag enquête boobu lañ war a def très bien gars yi dañuy am arme de fan lañ koy jëlee man mooy sama problème man xanaa duñ mën dañuy dugg ci gendarmerie wala ñu dugg ci brigade de police bi di ko sàcc arme yi dañ koy jënd rek de am na ñoo xam ne dañ koy trafiquer di ko indi di ko jaay comme ni ñuy trafiquer drogue bi buñ ko démantelé moom giiru dundam lay tëj lay tëdd fii lépp fi am yow tamit martaba nag loolu moom war nga ko man de loolu pour man amul Sénégal de trafic d'arme fii la ilaha illallah fii way rebelle yi fa ñuy jëlee seen arme yi nga yaakaar waaw da jaaxal na may dem ah jaaxal na koy trafiquer di ko indi ci territoire national bi lay jaar fii ah bien sûr foo bëgg mu jaar fan ci ginnaaw jàppuñ fi woon benn bateau boo xam ne ngi yóbboon arme ñu ne arme yi xaw ma fan la jëm information boobu yow ma xam yaa ko jàllale fii xam kan moo ko jàllale bato bi jógee côté ay dëkk yu naqaree jàpp la nag waaw ñu jàpp ko fii ci kii bi ci suñu port autonome waaw yëpp ay arme ñuy lay naan arme des nañ ko Sénégal ay calibre 9 calibre 8 waaw mari daaba nak dëgg ay ñu ne léegi sniper ñu manqué am na fi ay sniper am na fi tollu ca tey sa place de l'Obélisque tiré fële na le am na fi de biir Dakar am na fi de ay sniper fii xanaa ci armée bi la armée bi am nañ ko man kay seen journée force de l'armée bi gis nañ fay arme yoo xamante ne saa waay bi ñu koy expliquer saa waay man ndekete yoo neex benn naqari benn la laa ilaha illallah miir kay loo dëgër mu bëndul yàlla day day ngi noonu de cey Allah ngi noonu si daaw waaj dootu ko defati fi ne nii comme léegi nu doon sax règlement de compte populaire moo am loolu nag danger la yóbbootuñu police de loolu nag mooy danger bu mag yóbbootuñu police parce que bu njëkk élément quoi qu'on puisse dire il faut qu'on dise la vérité da nga naan jàpp sàcc yóbbu ko police nga gonte gis ko muy taxawal ci dëkk bi wala une semaine un mois après nga gis ko muy déambulé loolu du solution de wallaahi mais amul duñ pexe di bu dee yow ñi la war a dimbale pour nga sa kaaraange ñoom ñoo lay parfois di la fakkatal dëkk moom bu demee ba askan wi ñoom ñooy fajal seen bopp seen règlement de compte du solution moom problème ñëw na parce que xam nga lu tax Mari Dabo benn maag yow mën nañu jote fii rek nga amel ma benn mere ma xam nga doomu adama ak dafa rànk ñi parfois day def dañoo gaaw a gis seen bopp léegi nag bëgg nga gaay fajal ma la ma romb seen koñ rek nga ne sàcc ñu yoxuma sàcc defuma dara pour ñu tabaase ma rek loolu nga ci jublu woon gaay jàpp dóor ba may bëgg a de fekk je suis innocent te nee na njëkkeewul ci dam bi de station EDK bu Colobane la njëkkee xam naa foofu doxut mu dem Mariste waaw fekk ndaw si bëgg a gaare oto mu bëgg koo jël ci moom waaw témoignage ndaw si moom mi ngi ci YouTube bi moo ko ji waaw récolté na ko rek waaw moo ko ji kay waaye na ko góob na ko nii waaw na ko gartam heureusement ba ñàkkul ci bakkanam tey xam naa ne bu dóoree métier dëgg buñ ko toggul la xewar ci faatu fa yàllaaw la jëm wala dootu jug te dañoo ñàkk jom nag gis nga agresseurs yeeg sàcc yi ñu ñàkk jom ñooñu
da ngay gis agresseur wala sàcc Eliman bu ñu jàpp dóor ko ba koy diri mu dem faju delluwaat ca lam nekkoon wala faju ba sax du demee noonu cicatrice yaa nga ca yaram ba mu dellooti buum ko ca boy ga ñu dóorati ko ba tànk ba damm wala faar ga damm du dem hôpital de mu demati seen kër tëdd ay fan du génn waa kër gi naan lu xew mooy naan ay xeraw ak comprimé ba yax yow suude wu waat mu xëyti demati barki yàlla 3e fois nga ñibbi àllaaxira ndax askan duñ la bàyyi boo demee kaas naag suba nga dem Casamance gannaaw suba nga dem Bongare moo ñëwee jaleñ moom doo rëcc ndax fa morgue ba ngay atterrir directement kañ dañ leen delloo seen xel si yàlla te xam ne ñàkk taxul nga sàcc ñàkk taxul nga wax loo war ta wax am gore ñàkk gore wéet gore wéetaliku gore yàlla fi ne ku leen ni moo yor sa wërsëg waxul lu am soit suñu borom da koy jaarale si moom wala mu jox la ko directement waaye wërsëg moom kenn yoralu ko kenn suñ borom ma koy joxe di leen wakkirlu ci yàlla bàyyi seen ñaaw yi ngeen di def dem liggéey bañ a xeeb liggéey soo bañee tuutal sa bopp surtout ndax ñu lay dóor ci mbedd sa doom romb la wala sa jarbaat wala sa yaay wala sa papa du mën a wax sax ni kii maa ko jur jarbaat bi du sañ a wax sax ni kii sama nijaay la parce que am na kersaam loolu yëpp dañoo war du sóoraale ngir ëllëgu sa njaboot tey boo dee jël addu kalpe ba ñu jàppale ci marché bi tombeek sa doom ñëw ci biir marché bi lay wax waa koñ ba nga ne ko jàkk mu ne la jàkk ne mu ne kon sam papa lii mooy liggéeyam addu kalpe du mën a wax sax kii mooy sam papa da lay bàyyi askan wi ñu def ñu corriger la wala ñu yóbbu la prison nga doog a dem seen kër ne yaay sam papa laa romb ca marché ba ñu koy dóor ndax daa sàccee fi jàmm loolu gàcce gënu koo rëy gàcca gënu koo rëy fi daal yàlla fi nekk amiin waay saa yoo xëy daal di ñaan suñu borom mu ñuy suturaal. Record Sary ñu ngi lay nuyu di nuyu Abdoulaye Senghor ñoom it ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Facebook live bi ñu ngi def seen i commentaire Record Sary nee na ma dans les îles du Saloum il y a une forte trafic mu ngi noonu. loolu nag kon baax na Record Sary moo ko wax. kon boog. loolu waral sax ñi nga xamante ñoom ñooy armée bi parfois dañuy def foofu. ay patrouille waaw voilà daaw sax àndoon nañu ak ñoom. ñu dem ba Bettenty. voilà renforcer foofu noonu. sécurité bi waaw. ah quoi qu'on puisse dire moom ñu ngi sécurité moom Sénégal. ñu ngi renforcer rek. ñu ngi renforcer bu baax a baax te yokkal nañ leen seen salaire muy lu rafet. lu ñëpp doon xaar. muy liggéey bu am solo bu ñuy. parce que démb maa ngi ci waxtaan ak Ndeye Yaali ma ni ko. yokk yëpp d'accord naa. mais bu homme de tenue yi. maanaam suñu force de défense et de sécurité moom si gën a neex. parce que ñoom vraiment tey boo mënee liggéey boo mënee tëdd di nelaw yàlla ak ñoom. waaw. kon dëkk bi mooy loolu da ngay tëdd bu guddi rek ñu ñëw attaqué la. ñoom ñëpp kenn ku ci nekk booy xëy sa kër yaa ngi naan tey la sama dernier jour ci sama kër. waaw bu dara amee ñoom ñoo nekk ci terrain bi di affronter ñu leen di rey. waaw mais dañu mos a décorer di. mu ko waaw on tue mais on ne déshonore pas. waaw dañuy préférer rey la waaye doo leen toroxal. waaw mu ngi noonu kon ñooñu. gàcce ngalaama ñoom ci kontaan naa ci. te liggéey nañ ci. maa ngi félicité colonel Ousmane Ali Kane mi fi nekkoon balaa muy dem vraiment moom it ak Biram Diop mi nekkoon chef d'état-major général des armées liggéey na lu am solo ci armée bi ba ñi nga xamante ne ñoo nekk ci armée bi yëpp dañ ci kontaan parce que di ci indi benn mbir moo xamante ne daan coppite bu baax ci coppite bu baax surtout ci côté lekk gi dañ doon wax ne bu njëkk armée daanoo lekk lu baax mais moom dafa indi changé loolu dafa ay restauration ci biir armée bi da ngay ñëw lekk ba suur. waaw ñu togg yu baax ay ceebu jën yu neex ay ceebu yàpp yu neex vraiment la ñuy togg man ñun xam nañ ci dara. parce que ñun ànd nañ ñoom fu nekk mais lekk yu baax tëdd bu neex la ñuy tëdd voilà changé waat kii camp yëpp ñu réfectionné ko. bépp Kaolack bii ni camp Sémou Djimit Diouf. ba léegi ñu ngi koy defar ay bâtiment yu bees defar ba mu rafet. pentiraat ba mu rafet. seen logement ñu defaraat ko ba mu rafet def ci ay lal yu baax ñoo xam ne dañuy tëdd nelaw nicement mais noonu la nekkul ne at bi nga nekk rek waroo tëdd waroo lekk waroo naan vraiment mooy loolu
bu demee ba jigéen ñi am fit pour dem ci kon Armée am na bi. condition yoo xam ne mooy loolu defaraat nañ ko ci def ci ay centres sociaux yu am solo def ci santé case des tout petits sax am na ci biir waaw moom keroog dem nañ fa am na koo xam ne am nañ garde d'enfant boo xamante ne seerul te sa xale dana nekk ci sécurité xam ne xale moom bu nekkee ci biir camp militaire moom xam naa ne foofu xam bandi moom sàcckatu xale yi xam naa ne foofu la ay ku fa dugg ku ne sa bakk nag ci xottu gerte booy mën a sàcc ba dugg ci case des tout petits armée moom jàppal ni yow moom bu yeboo nga sol toni rek taxaw garde fédéral à vie mu ngi noonu ci ayam moom colonel Ousmane Ali Kane gis nañ ñaari camp militaire yi nga xamante ne renforcé nañ ko ci zone militaire numéro 3 bi xam ne bu ñu waxee zone militaire numéro 3 ñu wax ñetti régions yi muy Kaolack Fatick ak Kaffrine moom la ëmb gis nañ ci camp bu Némanding boo xam ne jamono ji taxawal nañ ko ba inauguré nañ ko ba jamono ji am na ñu fa nekk ñu gisaat fi beneen camp bi nga xamante ne moo nekk Koungheul boo xam ne jamono ji mu ngi ci chantier tegoon nañ pose première pierre bi yàgg na ñu ngi yoon si chantier ko loolu yëpp. te am na yu ñu annoncé diggante Foungelim mi jëm ci zone boobu am na ñetti brigade yoo xam ne war nañ ko fa installé. voilà loolu yëpp ngir renforcer sécurité bi trafic bi nga loo samp rek doyul record salé mi ngi koy wax mu gën a vraiment. gën a ñëw ñu gën cee gën mën a xeex bu baax a baax. ayca Eli. maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ñoo ñu doon teewlu di nuyu Cheikh Tidiane Dansokho foofu noonu ci. non Abdoulaye Senghor laa bëgg a wax xam naa ne dana Toubacouta dinañ la seet si dana merati su ma ko waxee Cheikh Tidiane rek day mer Abdoulaye Senghor maa ngi lay nuyu bu baax dinañ la seet si dégg Zeng dinañ la seet si voilà su fekkee mën nga ñu yor nag su fekkee mën nga ñu yor ñun duñ laal kër de waaw hôtel la ñuy laal dal 5 étoiles waaw te yow yaay pay restauration bi bu yóbboo nag nga dajale hôtel 5 étoiles la ñuy laal ngi noonu mën nañ passaat suñu bopp nag aller retour mais war na ngeeg sangu gi moom yow yaa ko yor piscine hôtel 5 étoiles daal la ñuy laal ñun lay ziar bu baax di nuyu ñëpp ñi nga xamante ñoo ngi doon teewlu ci émission bii di suñu kër matin Rico Sali ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax vraiment chaque jour moom it de jàpp ci émission bi jaajëf di la wax ne rek bu ñu defati émission del participer mën nga woote la neexee woote waaw si téléphone bi 33 936 33 33 33 936 33 33 boo wootee mën nga participer wax sa gis-gis ci réew mi parce que ñun ci loolu rek la ñuy waxtaanee chaque jour di gërëm ñëpp di leen jox di jege ba lundi incha allah Ndiawar Diop ñu ngi lay nuyu nag di la ñaanal sa jàmm yaram. parce que ñaari fan yëpp deful émission. muy mercredi ak jeudi yëpp deful émission yaram bi moo xawoon a sutante. tawféex waaw ñu koy ñaanal tawféex ak njaboot gi yëpp leen di ñaanal. altine incha allah ci beneen émission suñu kër matin. waaw grand Ndiawar di la siyaar si àjjuma di la ñaanal wér gu yaram ndax wér moom ci la lépp xaj. ñaanal yaram bi bàyyi la xam naa coono tournée bi la. coono tournée bi mooy wàcc kon donc di la ñaanal nga jóg ak jàmm ak salaam di wax auditeur auditrice ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax juma mubarak di leen wax ba lundi incha allah. mu ngi noonu juma mubarak à toutes et à tous grand Ndiawar ñu ngi lay ñaanal itam tan bu baax a baax yow ak la petite ñu ngi koy ñaanal moom itam tawfeex bu baax a baax di leen jox di daje lundi incha allah ci seen beneen numéro sunu kër matin. Seeni kër laa sama gaañi déglooti sunu kër FM sunu rajo laa sunu rajo laa sunu rajo laa déglooti sunu kër FM seeni kër laa mën na déglooti sunu kër FM seeni kër laa
ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew lu jëmale suñu réew kanam loolu mooy lu wóor ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale suñu réew ba suñu gaal gi moom du mës a suux man di dégloo di sport, culture, politique, éducation, société, santé, religion. économie. rajo suñu Kër FM ngir gën a jege askan wi. ñu leen di bàyyi xel saa su nekk. Vous écoutez Suñu Kër FM sur www.suñuker.com. Compétence, Indépendance, crédibilité, juste pour vous. Suñu Kër FM, La première radio africaine à Los Angeles. Vous écoutez Suñu Kër FM sur www.suñuker.com. Yéen a ngi déglu Suñu Kër FM ci www.suñuker.com. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala man la rasula wala nabiya ba'dahu sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdillahi rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasit yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo mu rajo télévision bu Walfadjri yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo antoy walis ko ma tibbeeku ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof li ma doon sos ak yow ci waxtaan yëpp passé te mooy nit ki su bëggee mat nit ki su bëggee gën dafa war a fexe ba féetewoo yàlla dafa war a fexe bay wettalikoo turu yàlla wi dafa war a fexe ba lépp loo xam ne dañ ne ku ko wax wala nga def ko say bàkkaar muy say tilim tilim yàlla dana la ko raxasal dana la ko infancel mu góorgóorlu ca loola ba lu ñuy wax mu wax ko muy lu ñuy jëf mu góorgóorlu ba jëf ko te xam ne bàkkaar dafa doy waar bàkkaar li muy waral dafa bëri li muy waral dinaa la ci limal yenn nga mën caa déggee yenn yama tuddut bàkkaar daal dana waral bekkoor ci baatu bàkkaar mu jox la bekkoor képp ku nuur ci bàkkaar te ne jullit nga bala ngaa dee da nga dee ci bekkoor bu la yàlla manee woon gan sa loxo jot sa gannaaw loo yootu dot sa loo bëgg a dog ko loo soxla mu faju nga jàllar bi ku dëgg ca moyen yooyu yàlla jox la
au lieu que nga di ko dimbanikoo di ko ca topp yow nga far di ko dimbanikoo di ko ca moy bala ngaa dee da nga bekkoor ba ku la xamoon fakk la bala ngaa dee da nga bekkoor ba ku la ñeexoon yërëm la moo xam bekkoor ak yaakaar ju tas bekkoor ak alal ju yàqu bekkoor ak man-man gu tuxu bekkoor ak jafe-jafe yi dal ci sa kaw wala mu dal sa kaw njaboot te mënoo ca dara lii bàkkaar dana ko waral kooku yonent bi tënk na ko ci hadis bu gàtt cité rek benn mooy bu ñuy tuddee ak njaalo waaye tudd gim ko tudd dafa caa dugalaale yeneen bàkkaar yi mu ne azina wal ghina la yastami'ani li ñuy tuddee mooy ak koom-koom ñoom ñaar mënuñoo daje su koom-koom nuyu see rek bu ko mooy yàlla nuyoo moom mu wan ko gannaaw dem bu mooy yàlla nuyu see koom-koom bu ñëwee bëgg a nuyoo fekk ko fa dem kon ku bëgg a dalal koom-koom te gën ci koom-koom yi mooy xel mu dal fexeel ba teqale sa bopp ak mooy yàlla yooyu nag ba ca gën a gaaw ci teqale nit keeg koom-koom mooy lu ñuy tuddee njaalo moo xam yow mi may déglu yaa ngi koy def te mosoo am jabar boo ci saxee rek sa dundu dana nëx boo ci saxee sa dundu dana jafe soo si saxee da nga dem a dem bay jafe-jafe di maanaam di jooy te fekk kenn dóorut la dama dem ba war a mën a tagg buumi gàcce yi lépp luy nit di toll nga ko waaye mënoo faj dara jàng nga bay xam ni diplôme fu ne nga déposé say CV kenn xoowut la loo yaakaar mu tas boo ca nekkee di jàng nag nekk ca mooy ga bu la yàlla dimbale hut man ngaa dem ba war a def ne yaa ngi def examen nga mujj bokk ca ñi nga xam ne dañuy redoubler bu la yàlla dimbalee tamit ba jàlle la sagal la man ngaa dem ba diplôme yi nga doon wut yëpp am nga ko jafe la fu ne nga dugg dem di ñaan lu ji fu ne nga dem fekk la nga doon def ci lu bon moo mujj këpp ci sa kaw ndax léeg-léeg ni di def lu bon di gën di yokku rek jàpp ne man def lu bon dafa maa jig fekk lu bon day wuti mbokkam rek bu wutee mbokkam wuti xaat mbokk yooyu buñ bëree ba sot la rek nag sa buntu yëpp mujj tëju te ñi may déglu bëri na ci loo xam ne du bëri ñu kenn ku nekk ne man de lii man dal na ma xanaa kii man lay wax man de kii nangam ak nangam fekk lépp balil insaanu ala nafsihi basira kon bàkkaar li lay xamal ak mbonam ak gravité la muy njëkk a bijjël ka koy def mooy lu ñuy tuddee bekkoor ñaareel bi bàkkaar sëf la léeg-léeg boo demee di ca sëf ba xenu ca loo xam ne xattana tutoo ko loolu dafay mujj jeexital ci sa wàllu santé mën naa dem sa sëf diis ba téye say tànk léeg-léeg sëf ba diis ba téye sa biir léeg-léeg sëf ba diis ba téye sa ndigg li léeg-léeg sëf ba diis téye sa doq gi wala mu téye loxo ya wala mu téye bët ba wala mu téye làmbeñ ya wala mu téye xol ba wala mu téye siddiit ya wala mu téye maanaam suukar saak yeneen yoo xam ne ni aju na ca kon daal bàkkaar bu bëree ba jéggi dayo mën naa dem ba sabab ak wéradi nit ki mi ngi fi rek waaye nixatu fi ndax nekk fi ñaareel li muy jariñ mooy man-man waaye yaa ngi fi waaye mënatuloo dara ci lu bëree bëri loolu